ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. bu dee ma delloo ci Xaadim Bousso moom mu waxoon loolu tey waxal loolu Sonko évaluer tàmbalee ba fonk mag ñi doon taalibe def yëfi taalibe ñëw ci Tuubaa gi ay waa këram yónnee ne dañoo bëgg a siyaare si yàlla dogal sëñ Muntaxa toog na daanaka lu jege ñeenti weer julli siwu doon àjjuma ba noppi ñu jëlaat ne Sonko bu ne day ñëw Touba ne waa kër Seera Fall lay ziare daa bëgg a jaxase yow mii dugal loolu ci bopp nit ñi te yow bi mu ko defee ñooñu mu ko wax waaye Baye Fall yi nangul nañ ko ko soo dugalee loolu rek yaa ngi commencé di gengante ak di opposé kii maanaam bañ Sonko la ñu waxaloon mbaaxaan ne laajut settantalul ngir bañ gum bañ yonent bi ci nettali ko tey Xaadim Bousso moom dafa dem ba laajatut settantalul ngir bañ gum bañ Ousmane Sonko sans le savoir l'histoire day répété wu. ndaxte loolu li nga ciy gis mooy nee na dafa fi teg sëñ Muntaxa bi ñu waxee loolu waxoon na ne dana recevoir ci jamono yi jamono jooju jotagul Sonko ngi war a ñëw mitin Mbàkke def calendrier am na day ziare famille Baye Fall noonu la mënoon wax damay ziare sëñ Modou Abibam Daaru noonu la mënoon wax damay ziare ji kii damay ziare ji kii damay ziare ji kii ak yooyu yow nga jël loolu jël ne jaxase la loolu foofu laay waxaale ku mel ni waa ji mesere moom it wax na lu ni mel ak yu demee noonu te nit ñi dañu war a xam ne léegi nit ñi ay njàccaar lañu taalibe yi dañoo fare fu ci nekk yow nag bu la neexee nga doon politicien ba nekk imam wala nga doon politicien nekk mais officiel sa defu politique man ku mel ni sëñ Samatam Salam moo jiite woon parti Salam mu waa kër sëñ Modou Fati xar yooyu ni mu affirmé defu politique am man loolu moo ma saf ku mel ni doomu sëñ Cheikh Gaynde Fatma bi waaye ku mel ni tey sëñ Mansour Sy Djamil wala ku mel ni sëñ Moustapha Sy wala ñooñu ñu affiché ne dañuy def politique parce que def politique aayut donte ne man tey boo ma doon laaj ci histoire u Sénégal dinaa la na bu doon sama sago sëriñ du def politique parce que saa yu ñu tenté expérience bi am na lu muy jur parce que nit ñi duñu mën a dissocier te mooy indi yi ñuy indi ak dem bay dugg ci ak yooyu léegi nga wax loolu mu dugg ci jumaay Touba ñu laaj ko ñett wala ñeent ngay àndal mu ne leen nu ngeen ko defee baax na ay garde corps am respecté mbir mi dugalut ay dàllam respecté lépp dugg ci biir jumaa ji ba mu yeggee ñu xaalal ko fenn mu toog bi mu noppee mu ñaan ne damaa bëgg a ziyaare sëriñ bi ñu ne ko ñi ànd ak sëriñ bi nga koy laaj ñu laaj leen ñu ne ko waaw mu dem ziyaare sëriñ bi nuyoo ak moom am ci koo xam ne nee na bi mu yegsee sax waxut ak sëñ Bas da ko nangam ak nangam ñu gis image mu nuyoo ak sëñ Bas fen yu gaaw a teer yooyu loolu mooy fen du bi jaaw xam nga te suñ borom nag gis nga ñi ngi naan yoonu murit dañ ne lépp lu ci jóg te du dëgg bu yàggee day feeñ kon sëñ Touba mi ngi feeñal ki bokk ci moom ak ki ci bokkul te nag tomb bi suñ Touba yooyu mu tomboon na jege su sori ak sori su jege daa mel ni mi ngi bëgg a doon lu matérialisé wu ci mbir mi ndax Sonko dafa am lu mu waxoon en 2019 boobu maa ngi Mbàkke doon leen jàppale coalition jot na boobu mu ne booba sax suñ benn baay moo ko doon wax te ne du murit nanga mu ne moom bu sëñ Touba ñëwoon tey di xool kuy murit jàpp naa ne man lay jàpp bopp te loolu dafa firndewu noonu la respecté li nga xam ne moom la ñu teg sart ci jumaa ji bi mu noppee sëñ Muntaxa bëgg a dugg mu laajte ñu ne ko mënoo faa nekk mu ne waa loolu sax de du taali bi daal di toog biñ noppee mu dem ziyaare bi mbooloo mi noppee mi ngi génn taxaw ci kii bi nit ñi commencé bëgg comme politicien yëpp bëgg kii mu ne leen déedéet wax leen jërëjëf sëñ Touba gis naa Moustapha Jaxate sax naan jërëjëf sëñ Touba sax waruñu koo wax ci jumaa ji mooy foofu mu bokk ci jaxasekat manipulateur yi nga xam ne nii nee na njaboot ak sëñ Muntaxa daa am rakkam yoo xam ne nii dañ koy rëkk maanaam nee na li sëñ bi nekke ak sëñ Bas ak yooyu moom lañ ko iñaane nangam gis nga xaw ma fande waaye yoonu murit suñ borom da leen a dimbale ci loolu ànd ak mbir mi lu leen mën a naqareek lu leen mën a def nangam danañ ko wanaasu ba loolu du am parce que ki fi nekkal sëñ Touba moom moo fi nekkal sëñ Touba waaye nag am na loo xam ne nii kenn mënul ko nangul ay gone yoo xam ne nii dangaa jarbaatoo ci sëñ bi wala nga sëtoo ci sëñ bi wala nga doon doomu xaritu sëñ bi wala ku mën a doon nga doon sëriñ bi ba pare nekkaloo fa sëñ bi bëgg faa nekkal nguur maanaam nga nekk fa rajo nguur maanaam RG wu nguur agent secret wu nguur lu xew ci kër sëñ bi nga waxee ko nam neexe nguur wala lu fa am nga dem feni ko loolu gis nañ ko sëñ Abdou di ko ziyaare nit di ko filmer pare commentaire njëkk a dugg ci groupe APR yi ñu naan bi mu ñëwee sëñ bi nee na ko li ak lii maanaam waxuma fen yi ñu fenal Sonko mais li ñu nekk ci kër sëriñ bi jege sëñ ba pare di wax ju du dëgg looloo gën a garaaw fuuf lu nit di ñaawlu rek
loolu nga war a gën a ñaawlu loolu nag ku doomoo ci sëñ bi wala nga doon rakk sëñ bi du la neex su fekkee ne tey benn sëñ am sa wala sëñ am sa moom sëñ Abdou Lahad wala sëñ samatam sëñ Soyibu loolu lañ gis ba mu naqari leen ñu ciy wax seen xalaat loolu lan ngeen bëgg mbir mi du ak nguur gi diine la tarixa bi yoonu nangul la du lu ñu xam da ngay jaay nit ki doole pour mu nangul loolu ñuy dénoncé mooy loolu ñu commencé di gis te Macky Sall tàmbale bu ci loolu sëñ Mountakha bi muy nekk vice xale Macky Sall nekk biir jumaa ji képp tax nañu téye otom ba julliwul sëñ Mountakha mooy ku baax rek jël toor bépp moom xëpp ko boppam nit ñi xam nañ ne du ci dara ak ràññee nit ñi war nañoo xam ne maanaam ak li ñuy wax ki ne fi xooj ak ki ne fi xujj mënuñoo xejji ak xujj mënut a bokk cërum ma xejj warutam mën a yem ak cërum ma xojj am na ñoo xam ne ay ma xojj lañ waaye sëñ Mountakha kenn ku nekk xam na ne ma xejj la ci yoonu sëñ bi rawatina nag mu toppoon ci ki nga xam ne moo doon kilifa gi muy sëñ Sidi Mokhtar gën cee xejj ñëpp buñ téye ko ba julli ji wut jumaa loolu moo ñëw te bi mu ñëwee dafa teeloon a wax ne sëñ si ay citoyen lañ comme ñëpp te loolu daf koo doxee di ko waxee ba ñu mën nag ñu def leen citoyen mais tekkaat di leen réduire maanaam réduire opposition à sa simple expression mais opposition au vrai sens du mot mooy tey contre pouvoir dafa war a mën a am sëriñ si yi nga gis tey mën nañ leen a jàppe comme contre pouvoir comme presse comme parce que ay régulateurs sociaux lañ mais Macky Sall moo bëggul dara nekk ci wetam di am doole moo tax ñëpp la bëgg a waye di loo te gis nga ki ko gën a buñ ko moywut li gën a sacré ci suñu réew mii moom lay désacraliser nguuram gi dafa aytal loolu moo fa nekk yàlla nag a ngi dogal ñu mel ni Xaadim Bousso yow même boo doon défendre Macky Sall sax yaa ngi koy mane ci bi ngay am crédibilité mais dem ba amatoo benn crédibilité nekk docteur am doctorat nekk xale bu ndaw loolu rek di sax nga waroon koo gën a valoriser waaye di loo sa bopp ba nga xam ne ki gën a gën a ñàkk xam-xam moom mooy yow man nag du ma saaga kenn bala may dee ñu naan ko wax ñu saaga la nit nag boo fenee di dama ma ne la fen nga nekkul dama laa saaga du ma ko tooñit ndax nit ñi dañuy jaawale ku la tooñ ak ki wax lu la naqari man na maa wax li la naqari waaye tooñu ma la ndax boo nekkul ci dëgg ma di ko wax man na laa bañ a naqari man nag dama dul soxla donte nag nekk ma aw ma doctorat aw ma sax certificat en arabe jotuma ko am waaye nag sama diine jàng naa ko xam naa ko waaye nag li ma ci xam muy ay wolof su ma ko amee ci arabe it soxlawuma koo wax ci arab ndax ay wolof laa jàkkaar loolu di wax ak ñoom moo tax yenn dérive yi daal Ngagne Demba Touré donte ne deful dara lu aay loolu yëpp ñàkk wàcc fi suñu làkk yi wax ak nit ñi te xam ne ay wolof lañ moom lañ dégg ndax làkk woo xam ne ña ko doonut sax ñoo fi ëpp ñi ko doon wolof 43 téeméer boo jël ñeent fukk ak ñett xos juróom-ñaar ñoo doon ay wolof ci réew mi te téeméer boo jël juróom-ñeent fukk ak juróom-ñett dégg nañ wolof maanaam 98% dégg nañ wolof 45% mooy ñi nga xam ne duñu wolof dégg wolof 43,7% mooy ñi nga xam ne ay wolof lañ dégg wolof kon ñooñu kuy wax ak ñoom am nga yàlla jagleel na la làkk woo xam ne mën nga cee wax ak ñoom loolu mooy li nga xam ne moo fi xew ci Touba suñ borom wane ne tey ne Sonko nit mënatu ko laam-laamee ne taalibe la ndax taalibe bu ñu koy wax jëfi taalibe tax ñuy wax jëf na jëfi taalibe kon ñi nga xam ne ñooy taxaw di ko wax ñoom ñoo nekk di manipuler dañoo manipuler ba manipuler seen bopp loolu moo fa nekk